heure bi maanaam yor koor nag li ci gën a naqari mooy heure bi diggante 1 heure 2 heures moom sa xel daa dem ci añ bi rek ba yàlla baax na te ñàkk jigéen metti na nag bilaay jigéen baax na ci kër yaakaar ne ci lal bi rek la baaxee waaye baax na ci kër sama kër yi ni mu tilime lii nga xam ne moos dem ko la ndax lii banque naa nag te ndaw li du dox de su wéeru damay mel ne ku feebar damay mel ne ku perte man sama yëngeel ji laa xam mooy njëriñ du tax lu ma tee liggéey man paa bu ñàkk jom ci man laa gis man du ma liggéey incha allah sama diit moom dina sotti bi soob yàlla li ñëpp te li ñuy liggéey léegi borom xaalis yëpp léegi loolu la ñuy def bëri nit ñoo xam ne saa dañuy dóor rek bu joxee fukki junni ma defal loo ko kii incha allah ci kàttanu yàlla dinaa ci dox de soob yàlla ñànk kaay naan waaw yow moom billaay waaye daa ko kaay nga am ba moom yaa ngi ko def nii bul jaar noonu jaar nii ci côté bi bul jéggi loolu ma bind foofu tam nga lu ma fi yor nga yàq ko yow moom ba léegi ci ko de waaw encore daa metti. daa metti kay. ça va. oh jàmm rek. ça va. alhamdulilah. ça va. tabaarkal. baax na jërëjëf ñu. naam. léegi. yow ba nga ñëw ci kër gi yàgg na depuis barki dem ba tey yàgg. waaw. teg la bët waxtaan ak yow mënaguma ko. lan. loo def nii léegi. maa lay door a gis. waaw kon tey jeex na. sama la fi damaa yëngaloon moo tax. waaw koy sara bi nag damaa bëgg. waaw mu yem sa kër baay ak sa kër yaay fii chez moi damaa bëgg nga ñëw nga mel na nga meloon nga yaru. ma yaru waaw. yow ñànk bul fàtt ne ci koor lañ nekk. waaw. waaw. yow boo nekkee si koor. yow woo la lekk nga maanu. léegi la moo la tee woor yow. man damaa wélu ma. lan moo la dal. damaa am problème mu xel. problème mu xel moo tee woor. waaw ci kàttanu yàlla dinaa jël samay décision yoo xam ne kër gi. waaw da ngay faral di woor mbaa ma yóbbuwaale sa kër. yow leew nga nag yow yaa may wolloo yow. li mu wax dégg nga ko. bul fàtte ne nag. sa baay ji la fi yabal. waaw. dañoo def jàllu rëy ma ak moom. yéen a xam. loolu ñaala rek dama lay nett nga yéen a xam xam nga li ma waxatee ngi nii. doo ma déglu. waaw. ma wax la sa baay ak man fi ñu jaar ba tax mu indi la fi. man sama papa ngay wax ak yow. sa baay ak man. ak yow fi ñu jaar. waaw laa la bëgg a nettali. attends maa bay bal yaa Seyda. ñànku bal ma yaa Seyda. waaw. waxal histoire bi nu mu demee yaa Seyda. merci beaucoup. sa baay. waaw. bis ba muy jëli sa yaay. bis boobu laay njëkk a xamante ak moom. kan. maanaam bis bi mu koy labat ngoro ci gàttal. kan man sama. waaw man dama lay nettali rek. yaa ngi may dégg. sa papa. waaw. bi may xamante ak moom. waaw. bis ba muy ngoro sa yaay la. yaa Seyda waaw. sa baay. waaw. li tax mu fonk ma ba tax doomam ju mu yëkkati jox ma. waaw. dafa am fun jaar man ak moom. yéen ñaar fu ngeen jaar. fun jaar waaw. fan ngeen jaar. noonu laa la bëgg a nettali. gis nga ñànku. sa baay. waaw. premier jour. premier. bis ba mu njëkkee gisante ak sa yaay. waaw. danoon du ko wax. kon du wax sama yaay waaw du ko wax daal ne ko dama am ci yow pénési. dama am ci yow mbëggeel. man la yónni. yow la yónni. ba ma demee dama ko doxanu nit. ma ne ko soxna si. waaw mu ne ko kii naan da laa nopp ne ko nangu rek mu jeex tàkk. ma dem ne ko kii naan da laa nopp nee nga nangu mu ne nangu naa. moo tax. mu respecté ma. waaw. dëkk bi ñu nekk nii. waaw. sa baay fi njëkk a gas teen. dëkk fan. bii ñu nekk nii. fi voilà. xamoo ko. waaw. dégg nga yara sa baay am fulla ci man. sa baay ba muy gas teen. waaw juróom-ñaari junne ñoo yëkkati. juróom-ñaari junne na ko cas aj ca kaw. moo war a fi ne boo déggee waykat maan ne cas aj ko ci kaw. cas ci sa baay la jógee sa baay bi ne ko cas aj ko ci kaw mën naa ko téye ne ko góor taxawal. mu ne ma bàyyi damay dee ma ne ko doo dee. mu ne ma damay dee mu ne ma doo dee man ak yow ci bakkan doo dee kii di nga ko gàtte nit ñi dañ ci naan ci kàttan yàlla te doo dee. sama fa def lu lépp.
sa baay suur boobu noonu la fa jógee na tey doom ju ma njëkk am dina jël sama jikko ma ne ko moo tax jëlee ko moo tax xanaa bi nga juddoo amee rab rek xam nga ne rab yàlla dugg sa baay moo def loolu. kon sama papa leew kay. te sa baay raay bi jógee Dakar jëm ba Touba. waaw sa baay ko gas ba mu jeex takk. xanaa kon maag sa baay yàgg nañu. sa baay defar na oto. sa baay moo liggéey oto spécial oto yi daw sa baay ko liggéey. yow wol nga. wol nga. man lay wadd. waaw. nelam boobu ma ñaa am këraw. waaw sa baay ko ko watoon. kan. sa baay. sama papa Ablaye Wade. waaw sa papa ku njëkk a wat rasuwaal big. moo tax yow maag sa baay dañoo yàgg. kon sa baay jaloor yu mu def man fekke naa ko moo tax man mu xam ne man góor fit. mooy man moo tax jigéen taat. ah. góor fit jigéen taat. loolu moom sa waxu baay parce que sa baay loolu daan wax. góor fit jigéen taat. moo tax bu ñu ci màggee di ko def noonu amul benn problème léegi dama la bëgg wax ne ñun ku sadeeg la ñu woon. kon boo nekkee ci kër gi il faut que nga am nooy doxalee ak man sinon rek fi ma daan jaar sa baay laa jaar ak yow ci kàttanu Yàlla. incha allah. yaa ngi seetlu waaw. pare nga si question yi. amul question kay dama doon. pare nga li nga doon wax. pare naa. léegi man maa doon man maa yaa Seyda ji yow da ngay wax da nga may tontu da nga may wax ay question ma lay tontu voilà. man maa lay laaj nga may tontu. pourtant dama laa nett lu may di laajante kon mën ngaa jug dem. laaj ma doo fu ma jóg doo yaa fen sa fen kay waa ma fen. pardon. du yaa fen bàyyi ma fen. dama doon fen. waaw bàyyi ma fen léegi yow bàyyi ma fen léegi waaw. waaw kii. waaw nijaay. man nu mu tudd. ñànku. ma ñànku laa tudd. la sant. ma ko xam. waaw. yow. sa papa at ma muy judd. waaw sant amutoon dafa yàgg. waaw. yow yaa tudd man. Baye Dame. yaay Baye Dame. waaw yow yaa amuloon kenn taw. ku wax loolu. sama papa. sa papa sama papa damaa war a bu boobu am na mu ne moom foo demee si Baye Dame ne ko comme amuloon ci kër gi comme amuloon de sa ko ci ba mu yeggee ne ko moom kanam gi daa ñaw kanam gi mu yow sa kanam gi mu kara comme kanam yow comme keña yow comme keña sa kanam gi nu xonu ay xolu keña yow. sa papa la wax loolu. waaw ak benn ngoo jëlal yaa dégg mu ñëwaat ni mu ne ma dem si Baye Dame ne ko yaa yoroon nga ko xaalis 3500 dong nga la woon. waaw da nga xeeb ini waaye yow xaal damaa wóor wala damaa wóor. waaw xam naa da ngaa wóor kay. da ngaa wóor xam naa rek. damaa wóor. xamoo ni yàlla nen. waaw nee na boo doyee boo bañ woon. waaw boo feneen. waaw da ngaa war a jël ci ndox mi ñam. moo damaa wóoree nanu man ndox. ñamal neex na de boisson la. dang nga naan lekk naan dagal ma ñëw. ay bay xaaral ma dégg léegi leen moom kóol leen di wóor maa dee rek ñëw